Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khayra qadimihi wa sallam tasliman. Barkib borom Tuuba. Banu balla nujuumin bidiw saful weer, Sëriñ Fàdilu mooy weer wi leen di jox leer. Banu balla nujuumin bidiw saful weer, Sëriñ Fàdilu mooy weer wi leen di jox leer. Alil Fàdilu mislun fala taqiisu, ximaaran bi jawaadin fadaara iisu. Nangeen seere ne fej jàngu leen timba, Sëriñ Fàdilu lay def borom Tuuba. Sëriñ Fàdilu laajal lu la neex laaj, ku Seex Bamba di baayam lu ka neex laaj. Sëriñ Fàdilu yanjal ku la neex daaj, ku Seex Bamba di baayam dafay haay ngaaj. Bu Lislam defoonuk bal dangay dóor xaaj, ni Mbàkke fi mbusoobe fi daamaat laaj. Falil Fàdili fadlan fala yubaha, laqad aaja walabba wa saaraqaha. Falil Fàdili fadlan fala yubaha, laqad aaja walabba wa saarataha. Yow siyaare nga Makka siyaare Tuuba, su yónneen ba ni ñokket nga bég su booba. Ba ngay aj ñafate woon waroon nanoo raam, te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam. De labbaykate naa marhaban wa sahlan, ni waa Makkata daanañ la nuy si layla. Hadiyaatuka mimman laha daaru, fa tuuba lahumu ba'dama jaaru. Fadaa'il yi Sëriñ Fàdilu yiram moo jaam, xamul jaam su ko lamboo ci yoonu lislaam. Caxar baax ya fi Seex Bamba daa xare baax, la Seex Fàdilu Mbàkke xaraate ay baax. Sa xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar, ku déggoon li ma wax xam ne yaa di muxtaar. Fuyuudaatuka faddat liman laanu, ayaa ba'aaru uluumin liman daanu. Fuyuudaatuka faddat liman laanu, ayaa ba'aaru uluumin liman daanu. Xanaa yaa di wurus mbaate géetu yaaquut, ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lee xóot. Woyof tonnu te ànd ak ñi baari saw diis, sa ndey toggu sa baay fat mënee su laa siis. Lewet donnu te ànd ak di doomi jàmmaar, nosal ruuxi te wommat di yaa di janjaar. Sënig maam ya sarif lañ ku ne fu lay maam, sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam. Ca meenum Xasan ak mu Useynu ngay meer, selak lul muna maalim li wër ci say xeet. Mbusoobe la ko nampal mënee fuloo kooñ, xamoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ. Xajaayib yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba, balaa feeñ dunu fee jëkk ba tàbbi Tuuba. Xajaayib yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba, balaa feeñ danu fee jëkk ba tàbbi Tuuba. Na buur yokku sunu fan ba ñuy jógee raam, te wommat ñi fi daa xeej yoonu lislaam. Na buur yokku sunu fan ba ñuy jógee raam, te wommat ñi fi daa xeej yoonu lislaam. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillaahi rabbil aalamiin.